maanaam saytaane day ànd ak moom kon dafa war a suturaal boppam ba ko bët yi gis mu ni su génnee saytaane da koy day tappoog moom saytaane mi tappoog moom noonu nag moo koy jax-jaxal ba nga xam ne fu mu war a jaar sax du fa jaar la ko taxoon a jóg sax du ko def jëm ci leen loo xam ne taxu koon a jóg wa qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam laa yaxluwanna rajulun bimraatin illa kaana saalisuhum ash-shaytaan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ni du wéet mukk góor ak jigéen foo xam ne ñoom ñaar rekk fa nekk lu nga xam ne saytaane moo leen ñetteel saytaane mi la ñetteel nag moo leen di jax-jaxal moo tax ñu araamal loolu wa qaala sallallahu alayhi wa sallama laa yaxluwanna rajulun bimraatin illa mahaasi mahramin mu ne kenn bu mu wéet jigéen joo xam ne mën nga ko takk ci lislaam loolu dafa ànd ak koo xam ne da koo araam nga xam ne magam ju góor la wala yaayam la moo fa nekk suba kon man nga waxtaan ak ñoom wa qaala sallallahu alayhi wa sallama an-nasratu shahmun masmumun min siyaami iblis faman taraka xawfan min allahi taala ataahu laahu imaanan yajidu xalaawatu fi qalbihi wa rawaa tabaraaniyu fi lkabir han maqal ibnu yasaar la an yutxanna min firansi ahadikum bi mixyatin min xadiidin xayrun law mi an yamasa imraatun laa taxilla law yonent bi sallallahu alayhi wa sallama mu ni xool jigéen joo xam ne daganul nga xool ko dafa mel ni ki fett la goo xam ne mu ngi bokk ci fetti iblis yi mu ne képp koo xam ne nag da nga koo bàyyi te ragal yàlla moo tax nga bàyyi ko yàlla dana la jox ngëm yàlla goo xam ne da nga yëg neexaay wa ci sa xol bi Tabaraani solo na ba tey jëlee ci Maqal ibnu Yasaar mu ni yéen kenn ci góor ñi jëloon benn xet dóor ko seen bopp yi muy xet woo xam ne weñ gu ñuul lañ ko defaree moo gën ngeen di laal jigéen joo xam ne daganut leen gis nga kon diggante góor ak jigéen lislaam nim ci fiiree maywut ci dara nag wa qaala sallallahu alayhi wa sallama iyaakum wal xalwata bin nisaa'i fa wallasi nafsi bi yadi maa qaala rajulun bimraatin ilaa daqala shaytaanu baynahuma wala an yusaahima rajulun xinsiir mulataqan bi tiinin aw hamatin xayrun law min an yusaay mankiba imraatin laa taxilla law yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ni yéen ba tey góor ñi maa ngi leen di wattandikoloo ngeen wéet ak jigéen gëñ naa ci yàlla mi nga xam ne sama bakkan mu ci loxoom jigéen maanaam góor du wéet ak jigéen mukk loolu saytaane tàbbi ni seen diggante mu ne nag ngeen booxanteeg mbaam xuux moo xam ne dafa tilim taq maanaam ban moo gën ngeen di booxanteeg mbaggam jigéen moo xam ne daganul leen ci lislaam maanaam mbaam xuux ni muy salte ak ni mel nga booxanteeg moom mu taq la moo gën ngay booxanteeg mbaggam jigéen moo xam ne daganul la kon nga xam ne gis nga fiir gi nga xam ne lislaam fiir na ko ci diggante góor ak jigéen wa qaala sallallahu alayhi wa sallam al mar'atu xawratun faxbisuha fil buyut fa inna al mar'ata isa xarajat ila tariq qaala laa anluha ayna turidina qaalat ahudu maridan usahihu janasatan fala yasalu biha ash-shaytan hatta taxruja an daariha wa maltamasatil maratu ridallahi bi misli an taquda fi baytiha wa ta'buda rabbaha wa tuntiha ba'la ba tey Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama wane ni jigéen ba tey xawara la kon nañ leen tëj ci néeg yi maanaam teg ko ne day tëj bu néeg du génn mukk waaye suy génn na solo ni ko lislaam digalee waaye tekki na du génn déedéet ndax génn mënta ñàkk mu ni jigéen na su fekkee dafa tàggu waa këram jëm ci yoon dama jëm kër sàngam mu ni suy génn rek lam tàggu woon mën na ko bañ a def sax su naa damay seeti ko feebar damay seeti ab tàdd damay gungi ab tàdd maanaam ab néew
mu ne saytaane du dañ di ko jax-jaxal ba mu génn kër ga. su génnee kër ga nag saytaane mu koy jàddaloo ba nga xam ne la ko taxoon a jóg sax du ko def. moo tax génnam rek maanaam ñàkk génnam moo gën ak génnam. mu ne jigéen nag sàkkuwut lu gën ci yàlla gërëm mu toog ci ab néegam di jaamu boromam di topp jëkkëram. wa qaala Ali radiyallahu anhu li zawji Fatimat radiyallahu anha ya Fatimat ma xayrun lil mar'ati qaalat alla tara rijala wala yarawha wa kaana Ali radiyallahu anhu yaqulu alla tastahyuna alla taqaaruna yatruku ahadakum imraatuhu taxarju bayna rijali tanzuru ilayhim wa yansuruna ilayha wa kaanat Aysatu wa Xafsatu radiyallahu anhuma inda nabi sallallahu alayhi wa sallam jaalisatayni fa daqala ibnu ummi maktum wa kaana ahma fa qaala nabi sallallahu alayhi wa sallam ihtajiba minhu fa qaalata ya rasulallah alaysa huwa ahma la yubsiruna wala yarifuna fa qaala sallallahu alayhi wa sallam afaham yuwaani antuma alastuma tubsiraani. Abu Daawud moo solo hadis bi ak Tirmisi yi ak Nisaayi. Sayyidina Aliyu radiyallahu anhu dafa laaj soxnaam Fatimatu bint Rasul sallallahu alayhi wa sallam na ko yow Fatima lan moo gën ci jigéen mu ne ko jigéen de li gën ci moom mooy du gis góor ñi duñ ko gis. moo tax Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu bi ñuy tabax jumaay njaarim ji am na soxna yu nekkoon këram sàkkoon ci moom ndigal ne ko dañoo bëggoon ca jumaa ja na fa góor ñi yóbbee ndox ñu yóbbee fa ndox noonu maanaam amul luñ ca joxe sax waaye dañuy barkeeloo yóbbu fa ndox ñu tabaxee ko jumaa ji. mu ne leen dégg naa ne waaye ci sart mooy fexe leen ba góor ña du ngeen leen gis ñoom it duñ leen gis. su loolu mënta am toog leen ci kër ñi góor ñi liggéey. su fekkee génn mëntu ñàkk waxtu way góor ñi rootee ca teen ba dend ci jumaa ji ak yéen waxtu ba ngeen di rooti bu mu nekk benn maanaam góor ñi lañ dem ci waxtu wii jigéen ñi ne ci waxtu wii. su fekkee lu ngeen war a toggee la mu nekk ci kër gi nga xam ne da ngeen cay togg di ci fóot di ci def yu mel noona subaa góor ñi lañ dem rooti ko andi ko waaye suñ ko andee buñ leen gis buñ ko andee nañ ko taaj dem seen yoon yéen su ngeen ñëwee ngeen jël ko seet ngeen koy def. gis nga mag ñi niñ dundee alquran léegi nag ñun ñoo fay nekk di maslaa te diine amul maslaa diggante góor ak jigéen lislaam da caa may dara ndere loo xam ne mënta ñàkk. kon nga gis nga mag ñi niñ doon dundee liñ doon jàng gis nga léegi na maslaa la loo ñu ni garaawut te garaawut jooj muy andi musiba mu nekk. moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Sayyidina Aliyu bi mu laaj li Fatima ku mel ni imaam ñëw na lu ci leer yàlla la lu ci lëndam gàtt xam-xam ak ñàkk fasaax waaye lu leer lañ ci jublu. in uridu ila al-islam mastata'tu wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. alhamdulillahi nahmaduhu ta'ala wa naskuruhu hamdan wa shukran nakunu bihi ma liddukhuli fi hurmati nabi ahla wa nastashidu bihima fi min mahabbatihi ma nuaddi ba'da wajibi janabihi al-ahla wa nashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu shahadatan la nuhidu anha bihawlillahi wa la nuhul wa nashhadu anna sayyidana muhammadan abduhu wa rasuluhu at-tayyib at-tahiru as-sakiyyu al-furu wal usul. amma ba'du fa ya ayyuha an-nas ittaqullaha fi sirri wal halaniyati wala tuskilannakum an taqwa haasihi daarul faaniya wa baajiru bil ahmaali saalihaati ma dumtum fi qaydil hayaati wa jahadu anfusakum fi tashiihi ahmaaliha waqtanimul awqaata wal asmaana wa fadaa'ila shuhuuri hinda iqbaaliha
وتهأبوا فإن الرحيل قريب وتسودوا فإن السفر بعيد وسارفوا فهذا أوان المسارعة وراجعوا التوبة من ذنوبكم فهذا زمان المراجعة واختبروا وقتكم وفقكم الله فقد حق لكم الاختبار وانصروا بعين الفكرة والانتصار وتعرضوا لرحمات ربكم ونفحاته فكونوا ممن استجاب لله ولرسوله فاذكروا الله قياما وقعودا وعلى جنوبكم وصونوا العبادة مما يكدر من صفها أو يهود حلل الحسنات بمحوها الحمد لله الفاعل لما يريد بمعد المسية والاختيار الذي خلق الحوالم ليريهم ما لحبيبه صلى الله عليه وسلم من حسيم المقدار وسين به الأقوان وأدى به الأنجاد والأحوار وأشهر فضله على جميع خلقه في جميع ما مدى وما يأتي من الأحشار ونستهينه سبحانه وتعالى ونستغفره مما ارتكبناه من الأوسار أما بعد فيا عباد الله لقد استيقظ من استيقظ من سنة القفلات فلم يقطه عن مولاه قاته وفاز من تباعد عن سرك الشهوات فلم يمنه من الجد في العبادة معنه فكان لله وبالله في الحركة والسكون قائما بأمر الله لا يفارق الذين يتقربون إليه ويتحبدون تتجافى جنوبهم عن الملاجئ يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون عباد الله اسمعوا قول الله تعالى إنما هذه الحياة الدنيا متاع وإن الآخرة هي الدار القرار وتوجهوا بهممكم إلى حضرة الواحد القهار ودوموا على استغفار وسبحوا بحمده بالعشي والبكار وسمروا عن صاحب الجد للعمل الصالح إن خفتم الفوت وسارعوا لأعمال يجري عليكم صوابا بعد الموت اللهم ارزقنا توبة نصوحا آمين يغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين. bu leen fàtte abonné seen bi Tawfekh TV ndax nga xam ne vidéo bi ñu nag ñu bëgg ñu kan njëkk jot te li ci gën a ñaan nag mooy abonné gratuit la doo ci fay dara te loolu danañ yokk doole kon nag am na leen te ngeen partage jërë ngeen jëf.